بسم الله الرحمن الرحيم اللهم ذكرنا كل ما نسينا وعلمنا كل ما جهلنا وتشكر صباح السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بوك وتشكر صباح نفسي نيوغيان تسين numéro 915 بتوفيق ربي di gërëm yàlla bu baax ci ànd bi ci jariñante gi nga xam ni noo ngi koy gis ci waxtaan wi di ñaan rek yaatal gi nu mu gën a mën a yaatoo ndax ku amul ay milliards yoo liggéeyal islam it boo mënee jël ci boroom xam-xam yi liñ bind bàyyi fi nga di ci jël di ko jox ñi ko soxlawoo kon ñi ko soxlawoo yaatal it ñooñu dañuy bokk ci tuyaaba ji gis nga islam ab sarax bu ko jëloon di ko joxe nii ma ne ci ginnaaw kaar ba bëgg a saxe ci kanam ñu di ko jokk jëlaate di ko jottali loxo ku mu jaar day am ci tuyaaba ja te lu wàññi ci tuyaaba ki ko jëkk a joxe loolu ñu xam ko bu baax a baax loolu rek mooy jubluwaayu kontaan ci yaatal bi waaw jëf yi nga xëy nag bu ko nit di def da koy fàtteloo yàlla te boo xeetee fàtte yàlla nag yi des kenn waxaale wu ko mooy fàtte nga dee fàtte nga àllaaxira waaw say jëf mooy confirmer ni yow daa mel ni da nga ko fàtte xam nga yi di nga faatu ndax nit ñaa ngi faatu waaye ginnaaw bàyyiwoo ko xel loolu lañ tudde fàtte de bàyyiwoo xel dekki kon fàtte nga àllaaxira waaw defal leen neex rek dugg ci làngu iblis gi wala yaasu billahi te nekku nit nekku jullit di julli ak woor loo tax ñu bari buñ sukkandiku ci seen ibaadaat yooyu rek ay am sukkandiku ci yërmaande suñu boroom ak ñeewanteem ci jaam ñi waaye nag di def yooyu mu digle nag te bañ caa sukkandiku foofu la nit ñi war a toll waaye mbokk yi ba tey rek ci laaj yi rot yi ci contribution yi mbokk mi mu nii biñ digloo waxtaan wi daal moom dafa jàpp ni jëf yi nga xëy nit mi ngi koy def te muy tax mu fàtte yàlla nee na ak jibar gis na ni ci la bokk ak njibar kay dalay fàtteloo yàlla ndax mën nañ cee tontu ci loolu waaye li jëkk a gërëm nag mbokk yi nga xëy ñooy soppee sa Ahmad Rafaa yi te ñëwoon fii ci daara ji démb fii ci daara Taskiru Sabaa defe fi seen daje bi njëkk a def fii ci Dakar ngir monter benn cellule ñoo ngi gërëm ñi ci teewoon ñëpp wax dëgg yàlla ñi jóge Géejawaay ñi jóge Parcelles Grand Dakar ñi jóge fii ci Caaroy ñi jóge Tëngéej même ñi nga xëy woote nañ bëgg a ñëw te ñëwuñu sax di jégglu ñi nga xam ne jombul yéguñu ko waaye tënk nañu ba dinañ daje ñoom sax ñetti weer yu ne fii ci Ndakaaru ci kër membre yi nga xam ne ñoom ñoo ci bokk am nañ seen carte membre lépp ñoom soppay si Ahmad Rafaa yi alakul xaalin kon di ndokkeel suñu doom jooju di jiite mbooloom Dakar ñu selil bi ñu Sëriñ Jaxate Jóob waaye ànd ko ñoom suñu Xaadim ak ñoom Sëriñ Aboo Taal alakul alin kon loolu dañ ko doon jiital rek xanaa laaju mbokk mii de moo ki doon laaj ni ndax jibar dëgg la ak kii laaj ni waaw nu ñuy xàmmee ab sëriñum ñaan ak jibar ñetti laaj bi yépp mën naa dugg ci lii ñuy bëgg a leeral nii xam nga sëriñum ñaan moom bi mu xewee tur wi yàggul bu njëkk la amoon mooy kuy jaamu suñu boroom jàng alxuraan jullee ko woor dem ba yàlla def ko ci xolu nit ñi ñu am ci moom yaakaar ni ñii de buñ amee ci moom soxla ñoom nit ñi buñ ko diisee rek bu ci ñaanee saa boroom mën na koo dogal nit ñi di dem ci moom muy wéyal la mu doon def ci wàllu daara ja jàngale jaamu yàlla ku ko diis sa bopp mu ñaanal la waaye nag dem nañ ba jamono nag ñëw na nit day xëy sol wut comportement boo xam ni
ak di ñëw ci télé di wax ni moom sëriñ ñaan la ak yu baree bari ay màndarga waaw wut say ticket ak yooyu yëpp loolu nag laa ni bi mu amee yàggul yooyu yëpp mën naa doon lu baax la muy jëfandikoo mën naa doon lu dagan ndax suñu borom bi mu ne ñaan leen ma rek ba mu ko waxee kon mën nañoo ñaan te ñaanin wa dagan bi mu ne kulu lekk leen rek mën nañoo lekk te lekk yëpp dagan washrabu naan leen mën nañoo naan ga yëpp dagan fankixoo na ngeen takk soxna mën nañoo takk soxna te lépp dagan ilaaxiri waaye lu ci ne safaan ba mën naa am alakulaal li tax ab jullit war a xam lislaam lim ko digal mooy li muy jëfee lépp mu xam fam cay tàmbale fam cay yam mais jullit bu xamul nag li nit ñi def ñi ëpp la ñuy def lay def wala lu xel ma dem mu def ko wala lu bëgg-bëggam nekk mu def ko wala lu ko seytaane xiir mu def ko ndax xamul kon jaamul leen ma wala boo xam leen ma bala ngeen maa jaamu ndax bu ngeen ma xamul lu ngeen may jaamu loolu bu ratee ci hadiisu qudsi yi loola xel nangu na ko waaw ak njibar nag lu am la ndax ki doon laaj ni ndax ak njibar am na alxuraan moo nu indil aay yuy tegtale ni ak njibar am na waaw alayhi salaam gën koo confirmé te hadiis bu la ci Buxaari wi laa wax de buy wane ni alayhi salaam dañ koo jibaroon muy Lubaydu ibnul A'zam Labidu ibnul A'zam yahud bu bon boobu kon boo demee ci Saarul Bataar di nga ko ca fekk hadiis bi boo demee ci Buxaari di nga ko ca fekk même ba ataa Muslim waaw def naa même sax ci Nawawi yu ci téere bu ñuy wax fii kitaab bi ci buntub baabu sixr yépp ay delluwaay la yoo xam ni dañ koy fekk njibar googu wante am na ñu ni bañ ko jëm rek jeexitalul ci moom waaye moom na hadiis bu ñëwee Aïcha nettali ko kon dafa jeexital ci moom kon ak njibar am na waaye taxul mu baax sàngara am na waaye taxul mu baax iblis am na waaye taxul mu baax kon jërul werante kii ne ak njibar amul kay am na waaye xam-xam bu bon la ndax bokk na ci juróom-ñaar yi nga xam ne alayhi salaam mi ngi koy watandikoo jullit yi ndax day tax nit ki dem sawara muy sab'ul mubiqaat waaw alxuraan buy wax ni wattaba'u ma tatlu shayaatiinu ala mulki suleymaana wa ma kafara suleymaanu walakin shayaatiina kafaru ndax lan yuallimuuna naasa sixra gis nga waaw wa ma unsila ala malakayni min baabil haaruuta wa maaruuta wa ma yuallimaani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur fa yata'allamuuna minhuma ma yufarriquuna bihi bayna al-mar'i wa zawji ba ca law kaanu ya'lamuuna waaw kon dégg nga ci loolu lu jàng ci jamono Suleymaan alayhi salaam yàlla jox ko pouvoir boole nguur ak lumbuwa foofu suñu boroom mi ngi wax ni seytaane yi kay ñooy jàngal nit ñi ak njibar waaye ñaari malaayka yooyu Haarut ak Maarut dañ doon sawe si nit ñi di leen wax ni leen lii mooy ak njibar waaye nag baaxul nit ñi nag di dem di sàkku ci sayaatin yooyu lu mën a tàqale diggante jëkkër ak jabar mbokk ak mbokk nangam ak nangam gis nga ko ndax ba Muusaa waxee ni jibar yi yéen li ngeen def ni mooy seen xam-xam wane leen ko ñu daal di sànni seen buum yi mu nekk jaan ci bët ci nit ñi Muusaa suñu boroom ni ko yow say génneel yat wi rek mu génn yat wi nekk jaan ju mag lekk seen njabar yooyee ñoom ñu daal di tuub xam ni ñoom lañ nekkan du dëgg ndax xam nañ dañoo jibar nit ñi waaye ñoom wëluwuñu ay jaan la Muusaa nekk muy dëgg ñu gëm nag Muusaa événement yooyu rek muy Haarut ak Maarut ak jibar yoon ci ay Muusaa war naa tax nit duutu wax ni ak jibar amul loolu ñàkk jàng rek la am na waaye baaxul tawxiid nag ci la yóbbu ci nit ki te looloo baax nga bañ a gëm ak jibar bañ nga gëm nag moo baax waaye gis nga kii xëy gëm na ko te du ca dem sax kooku am na problème
bul ko gëm bu leen fréquenté bul ko gëm ah yow boo dematee ci jibar bi ni ko defal ma mu seetal la def ay afam wax la nga génn gaa yi dañuy wax rek yow di nga toog lan ñeent fukki fan yoo xam loo jaamu yàlla kenn du ko nangu waaye yow boo tefaatoon nag ñeent fukki fan yooyu xool la te pourtant gëmuloo ko waaw kon ka ko gëm nag kon ka ko gëm yooyu yu mat a bàyyi xel la mbokk yi ak njibar day tax nga fàtte yàlla day tax ngay ñaaw njot sa mbokki jullit day tax nga bokk ci njabootu seytaane waaw mën na la caa boole day tax nga manqué tawxiid te problème bi yépp manqué tawxiid moo nu yóbbi lii nu dal waaw jëlee na ci Abu Hurayra mu wax ni alayhi salaam nee na ngeen moytu sab'al mubiqaat ijtanibu sab'al mubiqaat waaw bi mu ne na ngeen moytu juróom-ñaar yii yu bon yii ñu ni ko ya rasulallah man wama hunna yan juróom-ñaar la mun leen bokkaale ak yàlla subhanahu wa taala yàlla mooy yàlla moo fi jëkk mujj fi def fi lépp santaane ñu war koo jaamu war a bàyyi li mu tere kay di faate di dekkale di àtte nit ñi yooyu nañ ko bàyyi ak yàlla mooy dogal lu xew moom la gis nga ko bu mu ci teg wa sexru ak jibar ba mu waxee bokkaale sexru moo ci topp bu ci topp rey bakkan nga xam ne kon place bi nga xam moom la ak jibar am ci juróom-ñaar ñooñu jege na lool ca kaw la ne moom waaw cër bu toll ni bi yàlla am boo ko xañee ba ci topp mooy ak jibar ba ci topp mooy rey bakkan bu yàlla araamal ñu rey ko lati xaramallahu ila bil xaq kon des na rey bakkan ci lan yàlla wax ni nañ ko rey tey nag dem nañ ba Sénégal gën nañ fi ni déedéet li yàlla wax léegi xewi na ndax droit de l'homme moom nangam ak ki nangam wala iyaasu billahi aw aqlu riba lekk riba gis nga ko loolu nag moom daa bokk léegi ci société boo xam ne laïque la ndax dañuy am ay société yu tudd LONASE wala société yoo xam ni yooyu sax wàllu carte la waaye société yoo xam ni ci monde bi yépp dañuy jëfandikoo riba yi ay banque lay doon yi système beneen lay doon boo xam ne du banque diggante nit ak nit wala ci marché bi boo ñëwee am na ñu fi ñëw doon ci marché jën nga dem wala marché yu bari boo ñëwee daal mu tax la 5000 boo jaayee boo noppee nga wettu ko 6000 moom ci loolu ci la liggéey ba am xaalis allahu akbar lekk alalu jirim jamono yii la gën a nag fii la wulee ñaay moom jamono jën toll waaw faatu bàyyi ay ndaw ak jigéen nga fexe falsifié ba kër gi nekk sa tur allahu akbar nga dund ca jóge fa bàyyi ko say doom mbokk yi nan ragal yàlla wala yow lañ lay miraas loo nga def pexe ba gënali ci miraas bi ba jox koo xam ni lam am waru koo am xañ koo xam lam war a am amu ko wala nga def lu jëme ci sa bopp yow wala yaasu billaay wala ñuy xare islaam soxla nga mën a dem amoo ngànt nga daw bokk na ci juróom-ñaari bàkkaar yi ñuy moytu loo wala lan nga tuumaal nga xas jigéen ju gëm yàlla ju sangewu yii kon mbokk yi te ak njabar gis nga ni mu bare ngay génn ci télé bi dama fay waaw télé yi koy nangoo génn nag génne borom njabar gi mu wone ak njabaram moom di ko wax di tuddoo suñ sëriñ su baax si nag rek laahu maay diwum sëñ Fàllu maay diwum sëñ Babacar maay diwum sëñ nàngam néew ma ne ku génn ci télé bi njabar la de déedéet waaye am na ci de ñuy wone ak njabar moom wax ko mu ñuul kuk nga xool ko nii waaw na ci de waaw borom télé bi bu mu nii dañ may fay sama 400 000 wala sama 300 000 sama nangam la ci émission bi rek déedéet télé jumtuwaay la bu mën a defar bu mën a yàq fii liñ fi war a defaraat dafa bari
dafa bari waaw ay boroomi xam-xam ñu mën a defar nit ñi yor lu gën a mën a gaaw a defare njabar googu waa ji wane ma nga fa bëgg a def ay waxtaan duñ ko may mu def fa waxtaan soxla wuñu ko borom xaas bi lañ soxla donte ña ngay def nag ay waxtaan yu am solo ci côté diine waaye côté boobat lu mat a seetal la alakulaali mbokk yi nañ ragal yàlla subhanahu wa taala ñu ragal yàlla subhanahu wa taala gis nga jël na ci ibnu abbas radiallahu anhuma mu wax ni alayhi salaam nee na man iqtabasa ilman min an-nujumi iqtabasa su'batan min as-sihri zaada ma zaada rawahu abu dawud li ñu wax xam-xam ilmu nujum nga xam ni moom it dafa mën a tromper nit moom la ibnu abbas wax na alayhi salaam nee na ku koy xañtu di ko gëstu kët xamal ni yaa ngi gëstu benn xaaj ci ak njibar waaw dala caa mën a dugal lool de waaw dala caa mën a dugal lool waaw kon bokkul ak nag xam-xam bi nga xam ne dañ koy jàng li ci tegtaloo ndax mbokk mi keroog noonu na bu ñu nee boo demee ci géej gi tey kat day gelaw boo ko gëmee da ngaa bokkaale déedéet loolu xam-xam la boo xam ni dañoo am ñoom lu ñu xool ba gis ko xam ni waxtu woowu ngelaw li dina fa agsi muy tempête bu garaaw boobu loolu lu am ba pare rek ñu gis ko rek loolu dañ ko gis ba noppi rek loolu bokkul ak léeg-léeg ñuy jàngale foofu xam naa dinañ gën a continuer waat ci wàllu bunt bi ci wàllu njabar gi nag ndax waxtu bi moom daa jot te daanaka dañ doon ubbi rek kon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.